jeewule dig na li yéene kay xëy la dig fa ci ne ko Faram Faccé ubbil bu journal bi Wolof Quotidien lañ koy xëy mu xëy nataal lu ko jiital Pastef ci Ousmane Sonko mu ne en tout cas daal dëmb li nga xam ne moom lañ amoon ci ay résultats provisoires résultats yi nga xamante ni moom mujjee génn mu nekk ay résultats définitifs feeñal na mbir ma ab lépp loo xamante ni Ousmane Sonko bëggoon na ko ci rëpp ci wàllum assemblée ga am na ko tolop lam joxe woon ci kàddum na xam ne instant yi jot na proba fi mu nekk nii kay lam bëgg am na ko xanaa kay la koy xaar mooy mu liggéey ubbil ma yéene kay Wolof Quotidien ma gis nga Ousmane Sonko nam gagné élection présidentielle ak Diomaye noonu la daal di gagné élection législative da leen bàcc bàccun gerte gu ma ci saw dara ci Wolof Quotidien mu ngi koy yaatal ci page 2 ba ca 3 ba ca 25 ca biir yéene kay noonu la ñuy daal di xuus utti yéene kay bi di Les Échos ubbil ma yéene kay di Les Échos ne instant kay fi mu nekk nii ensemble gañ bëggoon ngir bon a am majoritaire ga ñoom waa Pastef am nañ ko waaw te looloy dëgg te loolu la résultat définitif yi daal di wone Sonko ci boppam ak pouvoir bi ñoom am nañ lu toll ci 130 députés kon fi mu nekk nii Pastef la pouvoir bi dinañu am lu toll ci 132 sièges bu dee li des mu nekk 35 députés ñoom opposition bi ñoo koy daal di xaajoo mu fas yéene def festamenteng diggante Amadou Ba ak Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Samsa Kaddu ñooñee ñooy pàccoo li des ba ci magasin ak ñeneen ñu ca daal di des waay daw samba yéene kay naamaan gis nga lii élection yii 41 liste la ñu woon wante yow nga gis ñooñu ñu bëree ñëpp 12 yëpp ñoo am député bu dee 29 yi des ñooñee seen mbir nee na xaraami dem ak seen i question yëpp dañ ko perte ak xaalis goo xamante ne def nañ ko ci campagne yi ñooñee dañuy daal di teddiwaat ñu toll ci 29 liste yoo xamante ne kenn ci ñoom amul député lii yéene kay xëywaat nataaluk Air Sénégal ubbil ma yéene kay leesoo ko naan ko Air Sénégal la lay tegal moom ci boppam foofee ca Guinée ay nit ñoo ko daal di plainte ba fi mu nekk ni ñu nga ca loxo yi yoon lañ koy toppee nag bokk na ci maanaam bañ a delloo ay billet jàmbur maanaam instructeur et abus de confiance mbir mi kay mu nga ca loxo yoon fi mu toll ñi ña nekk ca loxo yoon ñoom ñoo door a dem wóolu tey ñu nekk Adama Gueye ak ki leen di Moustapha Diakhaté ubbil yéene kaay bi di critique mu xëywaat nataaluk njiital Pastef di Ousmane Sonko premier ministre moom daal nee na kii mooy jàmbaar dëgg ci wàllu politique jeune banque noonu la ko firndeel nag bokk na ci résultat définitif les élections législatives 2024 mu ne Ousmane Sonko bàcc na leen to mbir ma leer na toj na leen moo joxe te loolee tax la jaaree am la mu bëggoon ay at di ko ut muy majorité assemblée kon Ousmane Sonko kay mooy buum bi ak 132 sièges ca biir assemblée dimanche ci ngoon ba dëmb ci ngoon laale tegal nii seen xol soo ko daal te vérifié tey mel ni wanagu mbottu seddu guy lay def ñi seeni xel seddu guy mooy béykat yeeg El Hadji Mabouba Diagne nekk ministre bi ñu denk wàllum mbéy gi moom moomee tey gene na wax na ca lu leer lay teggi ci wàllum gerte gi way ndaw sam awa baax na en tout cas nga yëg nga ñàkkaay yëg yéene kaay bi di critique nee na fi mu nekk nii kay moom Mabouba la mu wax su ko béykat yi tëggee dinañu kontaan ñi kontaan bay wax ñoom la lee fa daal di xëy mu ne razzia ba Pastef defoon ca ngoonuk dimanche ga loolee lañ confirmé dëmb ca élection législative ya moo tax dëmb si boppam ñoom ñoo daal di kontaan ndax kat am nañ li nga xam ne mooy 130 députés ci 132 sièges li des nag ña des ñoo ko daal di pàccoo muy 35 diggante Wallu ak Takku ak Samsa Kaddu gi mi bett ñëpp ki bett ñëpp mooy Maguette Sène ab coalition en tout cas nga yëg kaay yëg moom Maguette Sène ak li nga xam ne mooy coalition muy àndu nawle gagné na ñaari député waaye ndaw samba lii mooy tes la nekk tes si dëkkay mooy suñu jàngat ku ñu def diggante Maguette Sène ak Samsa Kaddu soo fa demee nga fekk fa lu toll ci juróom ci ay ponkal yoo xam ne nee nañ dañoo Samsa Kaddu wayaa yow moo tax Maguette Sène daal di leen féete ginnaaw ñoom ñetti député lañ am Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany ba ci Thierno Bocoum Bathily Dias mu ne ñii ñëpp de soo leen limee ña cay dem assemblée du bëri parce que liste Samsa Kaddu ñetti kaddu rek la mën a am ca biir assemblée nationale mu nekk ñetti député kon Bathily Dias day dem Anta Babacar day dem wante ki la di Pape Djibril Fall ak keneen ku mel ni Thierno Bocoum ñooñee day xalaat dañuy joxe waat dig daje ba beneen élection wante bii day du tax ñu riigu biir assemblée ñay riigu waat biir assemblée bokkoon ci régime mu Macky ba noppi nekkoon ay ministre ñoom la yéene kaay yi xëyee Abdou Karim Sall Birama Mangare ak ki nga xam ne mooy Moustapha Diop ñooñee day ay ministre woon ci nguuruk Macky wante dinañu bokkaat ci député yi ak moom Macky Sall ba ca premier ministre ba woon di Amadou Ba borom caam ak cëriñ wante kaay ma xamal la am na ñeen ñoo xamante ne moom ay wat bees la ñuy doon biir assemblée ku ci mel ni Maguette Sène ba ci Tahirou Sarr moom Tahirou Sarr borom les nationalistes kon koy moom moomee dina am député moom ci boppam kon fas yéene naa rigu ca biir assemblée waa baax pile yéene kaay nga lire pas seet bu yéene kaay bi di L'Info daal mu ngi xëy nataaluk ndaw goo xamante ni la ñuy joytu mooy veille astafurlaatu fi mu nekk ni kay feebar googee moo leen daal di sonal pile yéene kaay point acti xëyee koog nataal ay député yoo xamante ne jàmbaar dëgg lañ mën nañ wax ne ñoom seeni côté kay ñàkkuñu fa dara bu dee gañaati am kay ñoom def nañ ko te la nga xamante
ni moom la Macky Sall bàyyi woon ak ñoom ñàkk kuñ ko ku ci mel ni Abdou Karim Sall ba ci Cheikh Oumar Anne ak Farba Ngom mu ne kay ñi kay dëggay rescapé la ba ci Maguette Sène koo kay càmbaateg la ndax la ko daal di wér ci ay village ca Malicounda moom Maguette Sène moo ko daal di raflewul dara to refiwul dara moom la yéene kay xëye nataalam di Cheikh Bara Dolly Mbacké ma ne Cheikh Bara Dolly Mbacké no siégera pas borom livre los ma ne ko fi mu nekk ni kay moom ay tànkam mu nga ca guta moom Bara Dolly kii tànkam nekk ci guta kay moom la yéene kay xëye bil yéene kay bi di libération ama tey daal ca dikk la ñuy daal di xëye ak yéen muy Adama Gaye ab journaliste ak keneen ku mel ni Moustapha Diakhaté ñooñee day tey daal lañuy convoqué ci aljuma ji bu dee Adama Gaye ca dikk bu dee keneen ki ku mel ni Moustapha Diakhaté moom DSC ñoo ko daal di convoqué ak lu monti nekk daal tey ci aljuma ci dinañ leen xaar ca yoon waa baax na gars yi yéen a ko gisandoo de en tout cas daal convocation ya tàmbalee tina képp koo xam ne nekk ci njub lañ dinañ leen ne nuus ne pes ne nas tàng ci biir kaso gi yéen a ko gisandoo gars yi abonné leen bu leen fàtte partager vidéo bi commentaire wax ñu seen xalaat jaa ngeen jëf